te yàlla dogal ñi dalal borom xam-xam nekk jàngalekat waaye nekk tamit koo xam ne ko am may la ci wàllu Qur'an muy Serigne Cissé mu Serigne Cissé Touré al-Qur'an jógee fële ci Sébikotane nekk jàngalekat waaye nekk tamit koo xam ne fële ca Sébikotane jàngalekat yi fa nekk yëpp yàlla dogal na moo leen jiite waaye tamit bokk ci ñi nga xam ne moom la ñu toftal ci ginnaaw Serigne Babacar Sylla ci région bi nga xam ne mooy Dakar yëpp ñiy taxawu daara ak sëriñu daara yi Serigne Cissé asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi nuyu ñi nga xam ne si ne ñoo baaxoo di bàyyi xel seen émission bi nga xam ne si ne mooy dooleel daara dooleel daara nag mooy dooleel diine l'islam di nuyu ki nga xam ne si ne moom moo mayee lii muy ki nga xam ne si ne moo jiite télé bi waaye di jël nuyoo bi di ko jox oustaz Sañaan ak oustaz Omar Ñang ak oustaz yaa Birame Ñang ak yaa Seyda ñu jël nuyoo bi jox ko ñi nga xam ne si ne ñoo safoo seen télé bii nuyoo boobu ñu teg ko ci seen loxo mu ñu teg ko ci loxoy Sénégal yépp teg ko tamit ci loxoy waa daara yépp du nuyu képp koo xam ne si ne yor nga daara ak képp koo xam ne si na sa dooma nga ci daara yi ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla def jàmm ci biir réew mi ak li ko wër kon oustaz ñu delloo la kàddu gi rek loolu moo nekkoon kàddu nuyu yi tayib al oustaz Touré macha allah ci nuyoo bu jot boobu Seyda comme mu mel ni mawdon bi ñu tànn tey comme li ñuy wax rek saa su nekk ñuy tànn mawdon yoo xam ne nit ñi dañ si jëriñu waaye tànn ay borom yi xam-xam ànd seeg ñoom mu mel ni mooy al xuququ bayna zawjayni loolu nag suñ koy wax dañuy jël tomb bu njëkk bi ginnaaw bu ñu ci defee njàngat ba noppi ñu doog a dem ci tomb ñaareel bi tomb bu njëkk bi al oustaz mooy yan warteef moo war koo xam ne dafa takk soxna bay indi ko këram ci soxnaam. barakallahu fiika yaa oustaz ñi ngi lay nuyu xëy na thème bi thème la boo xam ne si ne mawdoo bu am solo la li tax mu am solo mooy ku ne xam na ne dafa nekk loo xam ne si nag mook dund bi ñoo ànd ndax ku fi nekk muy góor muy jigéen bu fekkee góor nga am nga soxna wala boog yaa ngi waaj a am soxna su fekkee ne jigéen nga tamit am nga jëkkër wala boog ñi ngi lay waaj a takk wala boog ñaa ngi ñaan yàlla ñu takk la wala boog amoon nga ba pare kon ku ci ne nag jaadu na nga gëstu xam li nga xam ne si ne sunna boobu nga xam ne si ne sunna la ci yonent yi nga xam ne si ne ñooñu fi jiitu woon ñun ñëpp fa tabarakallahu ñu war ci bàyyi xel ndax àq yi nga xam ne si ne moo dox ci suñu diggante ñu mën koo respecté ndax góor ak jigéen ñoo yem bu nu yàlla boole nag am na lu war ci góor ki am lu war ci bu jigéen ki li nga xam ne si nag moo war góor mooy mu dundal jabaram dund bu rafet mooy mu nekk ak moom nekkan bu rafet yaa ngi koy jàng ci alxuraan wa aashiruhunna bil maaruf kon loolu li muy tekki mooy li war ku góor ki mooy mu nekk ak soxna si nekk bu rafet nekkan bu rafet nag bu ñu ko waxee dund ca la bokk moo tax mu ni daf ko war a jox mu lekk su fekkee ne ku góor ki
moom ci boppam am na lu mu lekk bu lekkee rek na jox jabar ji bu lekk. kon dépense bi munu ñàkk. te it nag foofu boo ko yaatalee xëy na mawduu bi dafa nekk mawduu boo xam ne si ne boo ci jël tom boo ci jël rek boo ko yaatalee daanaka mat na tem. lekk gi l'islam dafa dem ba organiser sax na sa jabar maanaam bul lekk loo xam ne si ne li ngay lekk sa moo gën a dàq sa jabar lu muy lekk. maanaam ala sabil misaal nga yeewu jox sa jabar téeméer dem ca marché ba joxe fa 2 junni jënd loo xam ne da nga koy def sa biir bàyyi ko ci bàyyi sa soxna fa muy lekk mbaxalak wala yu kenn xamul. maanaam bul lekk loo xam ne si na sa soxna li ngay lekk moo gën a baax sa soxna li muy lekk. dañuy bëgg li ngay lekk sa soxna di ko lekk. maanaam nga jox ko dépense boo xam ne si na day mat dépense nga xam si da ci mën a dépense mën cee lekk ba suur. boo fa jógee tamit bokk na tamit ci àq yi. mooy lu jëm ci wàllu koddaay. mooy nga fexe ba sa soxna nga wutul ko ay yére yu muy sol mooy yére yu baax maanaam at bu nekk su néew ba néew na nga ko xottil benn yére. waaye nag foofu nag yenn saa yi nga dem ba jigéen dem ba jàpp ne dafa même buy jën dem ngénte wala muy dem xew jëkkëram ji moo ko war a xottil yére ca fekk déedéet jëkkër yére yi nga xam ne si na soxna mi ngi koy sol di jénn parce que léegi jamono ji nga xam ne si na jamonoy xew la xew lu jot nga bëgg a dem boo yaakaar ne sa àllaaji saa yoo war a dem dalaa war a xottil tisi bu bees dara tegu ko fenn fur sama kenn kon nag waaye nag koddaay gi dafa war jigéen ñi dafa war góor war gi mu war sax dañuy wax ne Tabaski sax bu demee ba nga xam si ne ñëw na te jigéen ji amul lu mu sol yow moom nga jaay xar bi sax jëndal ko lu mu sol moo gën a yenu maanaa nga Tabaski parce que lii farata la parce que jox ko mu lekk farata la jox ko mu naan farata la waaye tamit nga dëkkal ko dëkk goo xam ne si ne masalan ala sabil misaal nga wutal ko fu mu mën a fanaan foo xam ne si ne bu fa nekkee naaj bi bu ko fekkee du ko lor taw bi bu ñëwee du ko lor maanaam ni nga xam ne si ne dëkkwaay boo xam ne si ne dëkkwaay boo xam ne si ne mooy nga tolloog sa am fi mu yem moo tax dëkkal boobu tamit ci farata yi la bokk su fekkee ne nag àq yi dëkkal nga ko dëkkoo ko l'islam dafa wax ne jigéen gi dafa war a tënku ci kilifteef bu fekkee nag tënku na ci kilifteef mooy nangu nga yilif ko ndax yaa ko war a yilif ndax yaa ko jëlee kër baayam ak kër yaayam soo ko jëlee kër papaam ak kër yaayam nag kon bu ñëwee sëy si bokk na ci li war ci yow mooy mu tënku ci kilifteef ginnaaw ba nga ko defee leen la nga ko war a defal moo tax jëkkër ci boppam dafa war a am njariñ ndax kilifa bu amul njariñ du mën a sotti ndax jigéen boo ko dara boo ko mënul doo ko mën doo mën am ci moom dara soo ko mënalul doo ko mënal dara te du mën ci yow dara cey doo ko mën a sant mu def mais nag bu fekkee ne seen ne leen l'islam gàll mooy responsable yi nga xam ne si ne l'islam gàll na ko ci yow nga jël sa responsabilité yëpp nga matal ko jigéen gi dafa war a tënku ci ni nga ko bëggee macha Allah su fekkee ne nag tënkuwul ci ni nga ko bëggee ba yàlla def mu jàdd l'islam dafa am lu mu wax na moom nga war a def ak moom su fekkee dafa jàdd nga wax ak moom ci njëkk ak tiraanga soo waxee ak moom ci njëkk ak tiraanga su la toppee fa lillahi alhamdu waaye nag bu la toppul l'islam waxul benn yoon na nga dóor sa jigéen maanaam na nga ko xas na nga ko saaga wala yu mel noonu déedéet moo la bul dóor bul saaga bul xas waaye nag am na ay dóor yoo xam ne si ne l'islam santaane na ko bu bokk ak dóor bi gaa yi miin maanaam dalay wax na sax bu fekkee ne dem nga ba sa xol tàng jër bul dóor boo xam ne si ne day gaañ maanaam xayra mu bari xala wax mooy dóor boo xam ne si ne amul tërgën amul daara waaye nag am na avant ngay àgg ak moom foofu nag waxal ak moom ci njëkk soo demee ba nga xam ne si ne wax nga moom ci njëkk am na foo koy xaar ca mooy nga gàddaay ko ci biir kër gi mooy ci biir néeg bi foofu dañ lay wax na la sax bu fekkee ne si na sa soxna yéen ñaar da ngeen am jafe-jafe bëccëg gi sax ku mën di ñëw ci kër gi na mel ne yéen ak jàmm la ñëw fekk leen ngeen di kaf di ree di fo di def lu ne ci xuloo bi da fekk ku ñëw sax daal macha allah munoo sentir na kat fii kat jàmm xew fi da ngay jàpp na kat ñii kat macha allah couple bi kat fekk nag yow yaa ngi bàyyi ba macha allah di ko xaar ci néeg bi nga mën koo gàddaay su fekkee ne nag da nga topp sa mère ba boo waxee yow nga bañ koo faale jànni ko yu mel noonu
su guddi jotee bala nga koo gàddaay moom ci boppam sax moo la njëkk a gàddaay kon lépp loo gis l'islam da ko teg ci yoon kon su fekkee ne nag jóge nga ci wàllu dundal bi ak yar gi ba pare dafa am leneen loola l'islam sant mooy nga jàngal sa soxna su fekkee de si bi muy ñëw indaalewul xam-xam ndax léeg-léeg nga yàlla boole la soxna soo xam ne si ne moom day ñëw fekk ñu waajal ko xam nga ne saydaa mi ku mu nekk sa soxna bu fekkee ne yow mii dangaa nekk ku sàggan moom boo ñëwee boo ci sa wàllu diine am na nu muy dee moom moo la ci gàgganti bu fekkee ne nag dafa ñëw ci àq yi ba tey yàlla def xamul dara li war ci yow mooy yow ko góor ki nga dem jàngal ko kon xanaa kon góor war naa mën a jàng ndax boo jàngul bu soxla si ñëwee du xam ni muy jullee du xam ni muy sangoo farata ca yooyu yëpp góor ki da ko war a xam jigéen ko war koo xam su fekkee ne nag yàlla dafa def amul xam-xam ci wàllu diine yombalal ko mu jàngi soit nga seet oustaz Sañaan nga jël ko moom mu ñëw di jàngal soxna si par semaine wala par ñaari fan yu ne su ko defee mu jëm ci wàllu xam-xamam mu ci war a xam ni muy jullee xam ni muy laabe su ko defee ba mën a joxe diineem su fekkee na nag loolu lépp mënul nga bàyyi ko moom muy dem di wuti xam-xam maanaam muy toog foo xam ne si ne dana fa mën a jële lu jëm ci wàllu lu koy yokk ci wàllu diineem su fekkee ne sax côté boobu nag weesu na nga fexe nag nga tënk ko ci mu tënk ko ci li nga xam ne si ne moom mooy diine kon benn wax nañ leen ne ponk yi ca mooy xàq yi da cee bokk mooy nga fexe muy lekk di naan nga fexe muy solu waaye tamit nga fexe nga jàngal ko macha allah ñetteel bi tamit ci li nga xam ne si ne mooy àq yi daf cee bokk mooy mu nga fexe mu tënku ci njàngalem lislaam ndax lan loolu mooy li nga xam ne si ne mooy li war ndax bu ci tënkoo da ngay gis ne yaa ayyuhal lazina aamanu xu anfusakum wa ahlikum naara ndax booy xool soxna ci boppam ci njaboot gi la bokk ndax bu neexu waa kër diw rek xamal ne kon soxna yi ci la bokk kon nag soxna soosu da ngay fexe ba mu tënku ci wàllu lislaam ba nga xam ne si ne du jaxasoo ak àdduna lii këf du ko këf ba nga xam ne si ne du fexe sol lu ban parce que colaay gi nekkul soxna si da nga ko war a bàyyi mu sol lu ko neex ba tax na sax yow mi nga xam si ne yaay xotti sax da nga fexe li ngay xotti bu mu yaraax da ciy bokk bu mu xat bu mu seere na nekk col gu jot col goo xam ne si ne lislaam noonu la ko bëggee barakallahu fiik loolu lépp ci li nga xam si àq yi ci la bokk na ci àq yi tamit ci góor gi parce que àq yi dafa bari maanaam àq yi boo ko tënk ni nga koy tënk nii rek moo tax mais dafa duggante xam nga bay xool juróom-ñetti àq la waaye am na téere yi ñoo xam si ne def nañ ko lu ëpp loolu waaye àq yi ñoo diggante ci biir waaye nag comme que temps bi dafa xaw a xat moo tax ñu koy tënk waaye dafa bokk ci àq yi ci góor ba léegi muy bañi wuññi secret li nga xam ne moom mooy ki nga xam ne si ne moom mooy jigéen ji kon bul di jénne li dox seen diggante moo xam ci wàllu lal bi la moo xam lu man di doon bu ko jénn ci mbedd mi macha allah li nga xam ne si ne tamit moom moo jëm ci wàllu ay ayibam bu koy génn ci mbedd mi macha allah kon loolu mooy li nga xam ne si ne tabarakallahu taala mën nañ ko wax ci àq góor gi donte nag des na moo tax boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ki gën yées ëllëg yawmal xiyaama ci ki gën a yées ci nit ñi gën faa yées kër mooy ki nga xam ne si ne day génne secret jabaram wala jigéen joo xam si ne day génne ayib jëkkëram macha allah kon loolu dafa nekk loo xam si ne mënees na ko cee joxe rek insha allah tayib al oustaz Touré macha allah ñu ñëwaat léegi ci yow Seyda Absa Fall macha allah ci ni Touré waxee ci li nga xam ne moom la indi ci mawdon bi yan kii nga ci indi insha allah jërëjëf mbokku zawjayni maanaam ak yi nga xam moo dox ci diggante borom kër ak soxnaam oustaz man dama am laaj yoo xam ni dama la ko bëgg a laaj d'après li ma dégg nii moom nga wax ni l'islam ak yooyu day dox diggante soxna ak borom këram léegi dama lay laaj borom kër boo xam ne par exemple ndax da nga dégg yonent bi daf dañoo jàngale ni yonent bi nee na maanaam góor bu soxlaa soxnaam soxna si bañ malaaka yi dañ koy fanaane rëbb waaw borom kër bu soxla soxnaam laaj ko boppam mu bañ malaaka yi dañ koy fanaane rëbb ba bët set
loolu la ñuy wax ne loolu la yonent bi moo am sax. sallallahu alayhi wa sallam. léegi contrairement bi est-ce que jigéen tam. bu soxlaa borom këram. borom këram bañ. ndax. malaaka yi dañ koy rëbb. wala ko góor ki am na droit boobu. question la boo xam nag jigéen ñëpp ñu ngi la koy laaj. jërëjëf Seyda. xam nga askun anta wa zawjukal janna. waaw. dañuy wax ne askun ji. boo doon tënk àq yi nga xam si ne góor. moom la amal jigéen. jigéen tamit amel ko li nga xam ne si ne moom mooy jëkkëram. mu ngi ci askun anta wa zawjukal janna. waaw. ak yi mooy wattu. d'accord mooy li nga laaj nii. maanaam dafa bokk ci àq yi. mooy dëkkoo ak dëkkal. d'accord boobu dafa bokk ci àq yi. li nga xam ne si ne jigéen tamit dafa bokk ci àqam. bu ko soxnaam. bu soxlaa. borom këram. mu jox ko li moom. waaw ndax fi mu ne nii bu dépense. matee lool ca loolu matut. jigéen ñu bëree bëri duñ ko fa xaar dañuy dem seen yoon. d'accord dama bëgg a laaj est-ce que ñoom ñaar ñoo tolloo lool ci l'islam wala. waaw ñoo tolloo même chose. kon jëkkër tam jabar tam bu laajee borom këram bañ. maanaam kenn ci ñoom ñaar warul soxla moom muy daw deuxième. mais lu tax yéen lii du ngeen ko jàngal yéen tamit yéen ustaas yi. waaw loolu yéen li ngeen di jàngal rek mooy jigéen joo xam ne soxla na borom këram. waaw borom këram bañ malaaka dañ koy fanaane. xam nga parce que pourquoi du ngeen leeral tam ne yonent bi dafa ni jigéen tam bu soxlaa borom këram lànk nekk feneen ba faalewu ko moom tam dañ koy rëbb. waaw li waral li tax duñ ko laaj. waaw li ëpp ci jigéen ñi leen gën a miin ci gedd seen jëkkër. ndax am na ay jigéen ñoo xam ne si ne su dépense bi xawee kii wala ñu soxla ci yow dara. ñu tàmbali sentence bi yow te nag. xam nga boo gisee fala taxda'na bil qawl. fa yatma'a allazi fi qalbihi marad. xam nga alxuraan dafa xam góor feebal gi mu feebul. ba ci jigéen moo tax na mu ne jigéen ki sax yow booy wax sax ci mbedd mi. waxal wax joo xam si wax joo am fulla la. ànd ak caractère. bul nooylu ndax boo nooyloo xelu góor ñi day na ci yow. am ci sax ba laxdari bii nga xam ne si na sax da koy jàngale. mu ne watalazzazu bi kalaamiha. am na ñoo xam si ne kaddu jigéen sax. daf leen ni yóbbu foo xam si ne waruñu faa àgg. mais fa yatma alladi fi qalbihi mooy góor ñu feebar ñi la yàlla di wax. waxul na xawla ma'rufa. xam nga boobu da ngay gis ne. waaw en général jigéen lim man ci maîtrise góor mënu ko. d'accord te boo xoolee jigéen ñi ñoo ëpp. li ñuy gàddaay seen. déet loolu ngeen jàngale yéen góor ñi loolu ngeen jàngale. moo tax ñu tekki ne. loolu ngeen jàngale mais bari na ay góor yoo xam tey jigéen ñoo xam ne victime lañ ci loolu. seen borom kër yi dañuy génn di am mën nga bañ a nekk sax mooy katu yàlla. mais nga am yeneen i jabar. yoo xam ne am na ci kenn koo xam yaa ngi ko bàyyi ci kër gi. doo dugg néegam doo ko faale. am sa benn maram boo xam ne mooy sa kaane xeeñ. ngay dem ci moom kële nga bàyyi ko. est-ce que jotul ngeen jàngale ni. yow kooku nga topp di sa xol donte sa jabar la. sa xol di fa neex. nga bàyyi kii ci kër gi. mu nekk soxna. doo dugg ci néegam doo ko faale est-ce que jotul ngeen jàngale ni góor boobu. punition bi yàlla teg ko jigéen ki moom lu ko yàlla teg rek laa bëgg nga ñëw ci. bi charte ndax li nga laaj ji dafa am charte xam nga fi mu nekk nii léeg-léeg jigéen dana toog foo xam ne seen dañuy wax ne faale wuñ ko. te fekk faale nañ ko. xam nga l'islam boo demee ba joxe benn xikma bi l'islam joxe na sa jabar bu fekkee ne da nga ko war a togg. même boo koy togg sax bu ko nit ñi xam. saa yii ngay wax yëpp. yow leeral nga ko. c'est que li ma bëgg nga leeral ko mooy. li ma bëgg nga leeral ko mooy. ndax moom góor bi ak jigéen bi ñoo ci tolloo après ñu jaar ci beneen question. d'accord léegi sama deuxième question mooy. am na jigéen boo xamante ni nii moom wax nga sànq ni. yàlla ne na ngeen dundal jigéen ñi. yéen ñu war a dundal. wax nga ni l'islam sax wax na xaru tabaski bi. su jaree nga jaay ko sax jëndal ndaw si yëre tabaski jaay ko. yaa ñu ko jàngal léegi. léegi jigéen ji nga xam doo ko defal lii yépp. doo ko jox mu lekk. lu feebar nga faj ko. lijjanti woo ko maanaam mi ngi ci kër gi nekk sa jabar. mais doo ko defal dara. kooku bu tëddee guddi tere la boppam. loolu baax na wala baaxul. waaw ak lu mel ni xew jàmm. àdduna. njàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ ci tënkoo rek ñu ñëpp am na. ki nga xam ne si ne xam nga wax naa ko ci sama biir wax sànq ki nga xam ne si ne amuloo ko njariñ ak yim am ci yow it ñi nga xam se ne l'islam tënk na ko ci yow mooy jabar la. jabar nag li fekk mi ngi nekk jabar donte nag góor da la wax ne même dépense du la wàcc ba kër ngay sàngoo suuf. même ki nga xam se ne duñ koo tëj mu nekk prison. dafa war a jox dépense. nga xam se ne duñ koo tëj mu nekk ay at sax par exemple ba na ko tëj ñaari at ñetti at. kooku dépense
ma nga ca kaso ba waaye dépense bi du ko wàcc xataa sax ba fekkee ne seen soxna si day dem lebi indi dépense ba mu jënd di la lebal waaw ba nga jënd nga ñëw muy la kat dépense di def comme ne aawee di def yëpp dépense bi kat mi ngi nii temps la babaa nag koy fay kon loolu lu muy tekk mooy dépense du wàcc góor dépense dafa bokk ci àq yi àq yooyu nag boo ko wàccee sa diggante suñu borom la maanaam góor bi ko mënta def ko waaw bu ko mën ci def ko ba pare guddi gi jot mu bëgg a soxnaam jox ko boppam fekk ko xëy na sonn na feebar na wala dem na lebbi toltaane est-ce que kooku tam day tolloo soxna si day dugg ci sëy bi ngir jaamu yàlla da ciy dugg ngir jaamu yàlla sëy jaamu yàlla jaamu yàlla bu fekkee nag dafa topp intérêt bi ba xam ne intérêt bi kat comme que kat dafa am ci lu mu soxla ci moom ba tax na kat li mu soxla ci moom amu ko amaana sax jëkkëram ñaar moo mën a mu am ko bañ koo def wala mu ñàkk ko bañ koo def léegi ko am bañ ko nag ki nga am bañ ko def kooku mooy ki nga xam ne ci bañ ay waree fam yoo xam da ko war a def ba pare di laaj ay droit am kooku laa bëgg nga ñëw ci kooku nag xam nga boo gisee sallallahu alayhi wasallam di wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam kon ki gën ci ñun mooy ki gën ci ay soxnaam ki nga xam ne si nag dafa teggi njàngaleem Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca am na foo man dem am na ci góor am na ci jigéen am na góor ñoo xam ne si ne nu leen neex la ñuy yore soxna am na jigéen ñoo xam ne si nu leen neex la ñuy sëy ku ci nag boo wàccee sa àq bi nga xam ne si war nga koo def am nga ay daan ci sa diggante ak sunu borom ki nga xam ne si ne am na ko te defu ko kooku dafa topp bakkanam jigéen ji nga xam ne si ne nag jëkkëram dafa ko bañ a defal moom am na choix ndax sëy bi bu fekkee dem na ba mënatoo yow ne mënatuma waaye tamit moo gën nga toog fa di bakkaar ndax li fekk yaa ngi nekk soxna sa jëkkër di la laaj ngay bañ su boobaa yow moomu kat yaa ngi am ay daanu yàlla góor gi tamit yow it c'est la même chose parce que àq bi ci ñoom ñaar ñëpp la ni mu waree ko góor ki noonu la waree ko jigéen ki ko góor ki nga xam ne si ne dafa ñëw amaana am na ñu bari ñoo xam dañuy dem taxawaalu wala ñu dem ba nga xam si ne guddi jot na ñuy ñëw na damaa sonn ca fekk sonn déedéet àq bi yàlla teg ku góor noonu la teg ku jigéen macha allah Seyda macha allah ci laaj am solo yi ak Oustaz Birahim Niang noo déggee mawduu bi nga xam ne moom la Oustaz Touré indi ak Seyda yi nga xam ne moom la ci dugal noonu macha allah Oustaz Omar di tabaarakallahu rafetlu waxtaan wi Oustaz Touré macha allah ak question yi nga xamante ni Seyda moom fu profond rek lay laal macha allah te gis nañu mi ngi insister moom li nga jox mi ngi insister. jigéen ñi la fi toogal tey. waaw waaw mi ngi ko jox seen question yi. kon Oustaz Omar li ñu ci jàng rek ma tabaarakallahu mooy wareef yi. charte yi ndax li ñuy ñaxtu Seyda junj na ko léegi li ëpp dañuy jël toor jox ko jigéen ñi. maanaam jigéen ñu sëy ñu seen laaj bare na seen jàmbat bare na waaye tabaarakallahu comme ni ñu ko waxee léegi rek macha allah responsabilité yi dafa aju ci ki nga xamante ni tabaarakallahu mooy kilifteef. soxna siñ ko jox. ndax tabaarakallahu ku génn kër ndayam kër baayam. ñu teg la ci loxo góor wax dëgg yàlla le minimum mooy war nga ko mën a yor. te Oustaz Touré wax na ko. muy tabaarakallahu dundal ko sàngu ko dëkkoo ko. dëkkal ko yooyu tabaarakallahu bu ñu xoolee ci société bi léegi xaw na tumranke da nga ciy gis ñoo xamante ni yàlla xam na ni dañu yor kër tabaarakallahu maanaam li mënta ñàkk muy lekk gi ci biir kër gi njaboot gi tabaarakallahu la yàlla xam doy na te boo génnee léegi seeti benn nogay ci kër gi yëkkati benn 50 000 jox ko wala awa bulooy chéri nangam jëkk laaj la benn som nga jox nga bàyyi sa kër xoolal xàqu boobu ni mu toll ak bàkkaar boobu ni mu toll nga gàddoo ko yaakaar ni di nga am jàmm ci sa dund kon dañuy gis ni rek képp ku yàlla jox soxna fonkol sa soxna ndax mënoo am lu gën kawe jabar ji la yàlla boole ndax da ngeen di sëy ci farata ak sunna ay kilifa toog takk sëy yi kon góor gu nekk moo xam ndaw nga moo xam mag nga fonkal sa kër te lépp loo def sa njaboot yàlla delloo la ko sax te gis nañu macha allahu taala loolu tumuranke na ci jamono bi sax wallaay macha allah Oustaz Birahim Niang comme li al Oustaz Touré indi rek ak fi Seyda doon waxee mooy jigéen moom li ko maanaam borom këram waral mooy li Oustaz waxee mooy dund gi yow la war dëkkal gi comme ni ko Oustaz Touré waxee yow la war waaye tamit dëkkoo ko yow la war li Seyda doon wax léegi sax dañuy wax ni bu fekkoon ni dem na ba borom kër gi mën na ko te nangul ko def soxna si sañ na ko yóbbu xatte ko si xattekaay su ko defee bu ñu woowee borom kër gi ne ko lu tee mënoon nangam defoo ko su fekkee mën na ko te deful ko dañuy firi sëy ba waaye nag bu fekkee ku jigéen ki moom yëg nañ ni ku góor ki li ko war da koo mënu dafa am ngant su ma nee muñ dañ naan ko na toog muñ d'accord te sëñ Hadi bu baax mi dafay wax ni
jigéen soo bëggee matale say kàddu ci moom dal matale la war ci moom. waaye bépp jigéen gu la mottali sa dépasse mottali la sa kàddu. dëgg la soo xoolee góor ñi takk ñu bëri rangé leen te la leen war defuñu ko. duñ am kàddu seen kër. dëgg la moo tax jigéen soo ko bëggee yore. da ngay fexe ba lépp lu war ci yow nga def ko. sama papa dafay wax ni. borom kër na wax ji di gàtt rawatina waxi fulla. te liggéey di joxe. dëgg la moo daan wax ni boo fekkee ñaari way dencante ñu poñëwante nga laajte bu fekkee dépasse ba la ñuy xoloo ku góor kaa tooñ. su dee kàddu ga nag la ñuy xoloo ku jigéen kaa tooñ. Oustaz Birahim gis nga bëri na si dëkk bi ñoo xam ne yàlla xam na ne li leen war ngeen wàll gi. defuñu ko. dëgg la. Oustaz Touré di laaj kàddu. ba pare na bëgg laaj kàddu. mën na nekk Birahim dafa am lu Oustaz Birahim bisimilah. waaw moom laa doon wax nii léegi xam nga tam booy xool da nga ciy gis tabaarakallaahu ñoo xamante ne dañu mënoon. maanaam njëlbeen bi. yàlla ma la xéewal. tabaarakallaahu yàlla bàyyiwu la. nga dem ba ci biir ñàkk sa liggéey. foofu nag oustaz dafay ses. boobaa nag ku jigéen ko mooy muñ. waaw ndax sëy bu ko yàlla lalee. bu amee ñi dëkkoo askino woon na mel ay satantu. waaye min gis nga min wujudi ko ngoogu da si nit ñu du bàyyi xel. mooy na nga dëkkoo moom ci kem na nga mënee. yow ne ku jigéen ki ne yaay fas kii ne xam ne bu neexee ñu ànd. su naqaree. boo mënee dimbali nga dimbali ko. soo mënee dimbali même ku jigéen ki dañuy bu nekkoon milliardaire sax. jël emploi ku jëkkër gi. ba tey ku jëkkër ki la. moo ko war a dépense. waaw lu mu bari bari xaalis. jëkkër ji dépense. ah bon. macha allah oustaz Touré mu mel ni kon ginnaaw bi ñëwee ci poñ yi war. ku góor ki ba Seyda sànni nañu xeer yu métti léegi nag ku jigéen ki lan moo ko war. waaw xam nga poñ yi war ku góor ki sax daanaka liñ ci tënk la waaye desul lu bari. dala dem ba nga xam yàgg sax. mooy la même ku jigéen ki bu amee wujj. maanaam maandul ci diggante ma ku diggante boobu. macha allah yooyu yëpp ci àq yi la bokk. maanaam bul jeng. bul far fenn yooyu yëpp ci àq yi la bokk. jigéen li war góor moo ko war waaye tamit dafa bokk ci àq yi. mooy jigéen na topp borom këram. topp ko nag ci lu neex yàlla. ndax moo tax mu ni fa in ata'nakum fala tabghu alayhin sabila. boo demee ba nga xam ne seen lislaam wax na la li nga war a doxal rek sa soxna nga doxalee ko ak moom. ba mu tuub. tegg sa tànk. ànd ak moom. waaye nag kon li war ci jigéen. mu topp borom këram. ci lu neex yàlla. d'accord ba bëggee da fekkee dafa bëgg a yar ay ak njabootam. lu mu metti ci yow. maanaam ala sami misaal mu jël doom bu ko yóbbu daara. nga ñeewanta kii lu mu metti ci yow mu ñël ca bësanteeg sax dëgg la ca bësanteeg moom. am na nag. waaw day am. am na ñuy jël seen jëkkër yi sax di leen yóbbu police. parce que fekk seen jëkkër yi dañoo bëgg seen doom yi dem jàngi alxuraan. am na yooyu yëpp dinaa ñëw ci jigéen ñi naka la laaj. loolu yëpp nag. dafa lislaam dafa wax ku jigéen ki na nangoo tënku ci kilifteef. xam na nangu ko yilif. su na waxee toogal mu toog. su ko waxee noppil mu noppi. ñu yilif la. xam nga loolu Oustaz moom la wax sànq koo jëlee kër yaayam. indi ko muy wuyoo sa sant. kooku ku ne xam na ne l'islam dafa am lu mu wax ne. noonu la war a nekk ak yow. kon bu ci njëkk mooy mu topp borom këram ci ay digaleen bu ngeen neex yàlla. beneen ba ci topp mu fexe ba sàmmal ko ab jaram. bañ koo yàq. suturaal ko. xam nga jigéen ñi moom. ñoo xam fu ñu toog. dunoo bari kii moo tax. yàq seen jëkkër rek. ba ci internet bi. waaw beneen ba ci topp tamit dafa bokk ci àq mooy sa taar. bu ko wane ci mbedd mi sa taar jee ko won sa alaaji. wallaay. te tam na jigéen ñoo xam ne si ne. boo leen gisee ñu solo rek laaj leen foofu. dem na ci xew. yooyu yëpp nag ni sa xale yaay foo jóg. moo tax mu ne sa taar. dëgg la de wane ko sa jëkkër. bul di parang gi mooy tabarruj. di jéem rek fu la nekk dem fa. lambar. parce que li war ci yow lépp góor gi la war moo tax da nga war a toog ci kër gi. di nga xaar waaye nag léeg-léeg foofu tamit maam sew bu fi ne. bu fekkee ne soxna si danga koo fekk muy liggéey. nga fekk ko mu nekk ci teraangaam. ngeen waxtaan ba déggoo nga takk ko ci noonu. boobaa tamit danga koy bàyyi. parce que yaa ko ndongu avant muy ñëw. nga bàyyi ba mu ñëw nga ne ah déet nangam. ca fekk nag. loolu li ngeen ci dëppoo woon. comme ni ngeen di dëppoo sax njaboot ngeen ñëw soxna si mu ñëw am ay njaboot muy la man kat sama njaboot gi. kat mënumaa tam bàyyi koog ñoom. nga ñëw fekk indaale njaboot gi mu ñëw ba ñu yàgg mu ni njaboot kat mënumaa dëkk ak ñoom boobaa tamit day dëkk ak moom. loolu tamit force la parce que nangu woon na ko ba pare. donc nangu woon nga ko ba pare kon tamit loolu day wéy. pour wan na rek na ak yi nga xam ne si dafa sew ca bari. ca mat ay
ay mawdu yoo xam ne mën nañu ko def ci kii bi. waaye bi ci topp daal mooy jigéen ñiy seetaan. daan xam ne li war ci ñoom moo ñu topp seen borom kër. ci yëpp la. oustaz beneen ba ci laajaat ci lu gàtt. moom topp gi xanaa wàllu tàggoo di génn. moom maanaam loo ñu siy ñëwal. ndax bari na jigéen ñoo xam ne tey. bu sa papa ñëwee rek ne ko dem naa. su ne topp kay. mooy bala ngaa génn même bitig ba sax bala ngaa sa jëkkër da ko war a yëg. waaw léeg-léeg nga gis ko dëgg la moom. même boo jénnee di dem. te tàggoo sa borom kër. ba kër ngay ñëw yaa ngi ci rëbbu yàlla. kon nit ki buy génn dafa war a tàggu. bu fekkee ne dangaa sa jëkkër. dafa dem bàyyi la. nga jën dem saa nga tàgg ko. xam nga léeg-léeg nga ñëw kuy la am kuy la sa soxla si kat daje nañ sànd ga. te moom ba muy ne sànd ga yow ko tino kooku noonu ba këram yi dellu këram yàlla nga yóbbu. ndax lan ñàkk a tàggoo maanaam topp gi ci lépp la. maanaam bala ngaa wax bàyyil ba am digal. bala ngaa def bàyyil ba am digal. lépp looy def fexeel ba am ci digalu sunu sa borom kër. beneen ba ci topp. bu fekkee nag jëkkër ji da koo teg ci bakkanam xam nga am na loo xam si ne. neexul yàlla. neexul yonante bi. boobaa nag moom bu ko ci topp. beneen ba ci topp tamit. pareegul bu fekkee ne. question yi waaw. bisimilah beneen ba ci topp mooy dañoo wax ne tamit. nga fexe sa borom kër nga sàmbal ko alalam. bañ ko yàq. D'accord. sàmmal ko njabootam. dañ naan buñ la sakkanale da ngay am beneen jabar. effectivement dañuy tijji robinet nii di yàq ceeb yeeg yëpp ñu dañ koy def kon topp gi ci la bokk. bañ a sàggane. ak alalam. boole ko lépp loo xam ne yëm ci wàllu kër gi la. nga fexe ba organiser ko sàmm ko ba du yàqu. fexe bay jëflanteeg sa mbokki jëkkër. ni sa jëkkër di jëflanteeg ñoom nu mu rafetee nga jëflanteeg moom noonu. fexe ba sëy bi bu ko yemale sa diggante sa jëkkër rek. maanaam ki nga xam ne daa nekk sa soxna di la toppatoo. di lu baax lu ne mu defal la ko. sa yaay ne ci kër gi faalewu ko kippiwu ko. kooku tamit bokku ci àq yi. parce que ki nga xam ne bokkul ci rafet. daf koo cee war a boole. waaw bokkul ci sëy bu rafet. wala ci rafet ci lislaam sa waaju ne ci kër gi ñu koy buntu xataal nga di ko seetaan. kon loolu dafa nekk loo xam ne si. ak njëkk yi ci lañ bokk. ci lañ bokk bu nekkee ñu ngi defar. même sa borom kër. njëkk yi bu nekkee ñu ngi defar. waaw njëkk yi bu fekkee ñu ngi defar. kon defarul nag. xam nga lislaam. boo jëlee comme ça question yi mën a ñëw. maa ngi ñëw si lëkk xam nga lislaam. dama wax na sax même jigéen ji nga indi ci kër gi. foofu tamit am na beneen sax oustaz. xam nga jigéen ji nga indi ci kër gi mu war a dëkk ak yow ci kër gi. xam nga yaa ko war a dëkkal. mais jigéen ji bu fekkee dañuy seen kër gi mënoo fee dëkk. mënoo fee dëkk. wala moom maa dëkk sa yaay. maa dëkk sa yaay. boobaa tamit. soo ko lislaam da lay way nga dem. lislaam da lay may nga dem luyeel ko feneen foo xam si nga fa lay. parce que yaa ko war a dëkkal soo ko manee. soo ko manee mooy li gën. soo ko mënul nag. ngeen toog waxtaan parce que lépp ci waxtaan lay delluwaat rek. su fekkee ku jigéen gi mën naa muñ. yow it nga mën a muñ. fa lillahi alhamdu waaye nag. askinuhunna min haythu sakantum. balaa ñuy dem découverte ma dugal fa benn question. mooy jigéen ji nga xam ne dafa bañ a topp borom këram. waaw. léegi boo déggee la xew dañ naan góor du projet. waaw projet la du projet. dëgg la projet la du projet. ndax projet boo xamante ne nii maanaam góor boo xam ci nga war a jaar pour am aljanna. yaakaar naa projet gënu ko rëy. dañu waroon leeral góor bu baax ak góor boo xam dafa safaan léegi góor du projet moo xew. sama yoonu bopp moo xew sama kilifa bopp moo xew gis naa sama yoon moom moo xew. xaytu jigéen bi la ci yonent bi wax comprendre nga laaj. li nga wax nii. maanaam ñàkk kilifa daal. xam naa ko bu baax xam nga boo gisee ca tànn ñu wax. sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ñu deneen boo leen tànn soxna. xam nga dafa am lu mu tudd ñun ñi bàyyiwuñ ci xel. booy wut soxna am na ñoo xam si na taar ba. moo lañ ci dugal. am na ñoo xam si ne askan wa moo lañ ci dugal. am na ñoo xam si ne alal ja moo lañ ci dugal. am na ñoo xam si ne diine ja moo lañ ci dugal. sallallahu alayhi wa sallam ne tànn naa diine boo tànnee leneen lu dul diine da ngaa dur sa loxo ci ëkk. ku dur sa loxo ci ëkk nit loo dajal baax na. boo dóoree sa loxo ci ëkk. xam nga ëkk boo ko dóoree sa loxo day nàcc. boobaa nag da nga dajeeg jigéen joo xam ne si ne parce que sëy loo gis ne bu ko yàlla
bu fekkee ne seen amul dara yàlla rek du sori. macha allah projet boobu nag bu dee nag yow da nga ñëw léeg-léeg bu génnee wàllu diine da ngay dugg ci say ngir intérêt. boo duggee ci say ngir intérêt nag intérêt boobu boo ci jotee da ngay dem. da nga fay bàyyi sëy ba dem su fekkee ne góor la tamit dafa fekkee ne say intérêt la intérêt boobu bu gisul day dem. macha allah kon bu fekkee ne say da nga ñàkk a topp sa jëkkër ngir lan boobaa da ngay jënd cadre diine. da ngay jënd cadre diine. parce que li la l'islam sant mooy nga topp sa borom kër bu fekkee nag projet moo tax nga dugg projet boobu nag boo ko da ngay jënd dem. macha allah oustaz macha allah oustaz Touré oustaz Birahim. looy jeexalee ci mawduu bi rek lu jël may delloo kàddu gi Seyda. tabarakallahu oustaz Omar. waxtaan wi daanaka dafa matale lépp macha allah. am solo lool. macha allah ndax comme niñ ko waxee rek. way dencante dafa am lu leen lii. dafa am lu leen boole. doxuñu rek daje ci mbedd bi. dëgg la déedéet. kenn ku nekk say kilifa toog nañu ak ay kilifa takk sëy boobu ci farata ak sunna. kon ku góor ki war na xam wareefam lépp lu ko war ci sëy boobu war na ko xam. soxna si tam dafa war a xam xàq yi dox ci digganteem ak borom këram. su ko defee buñ ko matalee rek incha allah taala yaakaar naa coow du bare. donc problème yi koy indi yépp rek mooy. ñàkk def suñu ay wareef wala ñàkk xam wareef yi am na ñu xam leen war ci seen biir kër te defuñu ko am na ñoo xamante ni xamuñu la leen war moo tax dañuy telli di dem waaye ki xam ay wareefam na ko def sa dépense su kër na mat sa njaboot yaral sa soxna neexool ak moom déggul ak moom mu féete la foo xamante ni amaana kenn du la fa féete loolu nag su amul tabarakallahu jafe-jafe yi mën naa bëri sax jigéen ñaa ngi jooy tam ne kàddu yu neex déggatuñ ko oustaz macha allah aroon naa boo ko ci question yi de waaw maanaam kàddu yu neex yi nga xam dañ koy xaar ci yéen te léegi déggatuñ ko jigéen ñaa ngi koy jooy tam kàddu gu neex ndax du àq ci ñun ñu dégg ci yéen kàddu yu neex yi ngeen ñuy neexal dañu dig sax loo xam ne amu leen ko xam nga Seydina Muhammad dafa nekkoon koo xam ne mooy exemplaire ci mbindeef yëpp waaw boo ko masaan fekk këram daraan fóotal boppam daraan jàppale soxna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir kër gi daraan kaf ak ñoom daan boot da leen daan de course ak ñoom loolu lépp li nga ci gis mooy am njàngat la moo xam ne si ne loolu ñuy tuddee naan moo ko pooj góor ci boppam da ko war a def góor ci boppam daa war a moo ko pooj góor dafa war a fekk soxnaam sol lu rafet mu ne ko li macha allah tey kay muuraay bi rafet na waaye tey kat macha allah li nga sañse kat baax na parce que loolu day dundal xol dëgg la stress kenn ci yéen waru koo teg ku góor ki warul teg stress ku jigéen ki warul teg ku góor ki stress macha allah ndax lan dana war a dund li nga xam ne si ne mooy àjjana sëy bi àjjana lañu war a dund du safara déedéet moo tax amul bundu xataal amul dara moo tax sax boo nee ba jàppante sax danaan la moytul dóor foo xam ne si ne day bul ko fañ bul dóor foo xam ne am tërgën xam nga ëllëg boo ko bëggee raay mooy metti ci yow kon loolu day wane na rek lépp dafa war a tegu ci jàmm ak salaam jërëjëf oustaz jërëjëf oustaz Touré macha allah émission bi am na solo lool rawatina waxtaan wi nga xam ne xam-xame na waxtaan émission doole daara yi di ko wéttali ko ku si mel ni Serigne Abdoulaye Gueye borom Irada nekk fii ci Yoof di Cheikhul Asrar ak xaritam Serigne Mor Toubaye ñoom saa su ne dañuy bàyyi xel émission bi Seyda ginnaaw bi ñu defetloo kaddu yi macha allah ak xam-xam bi yan kaddu ngay tàggoo incha allah waaw jërëjëf kontaan rek xanaa li may tàggoo mooy ci li mu daanelee télé yi ci seen yoon la ñu nekk dañuy liggéey yow seen employé di fay moom dafa am ci lu ñuy dox mais nitu diine yi nga xam ne ñooy jooy yenn saa yi nga dégg ñu am benn émission bu ñu teg ñu ne xoolal télé yi dañuy yàq xale yi dañuy yàq jeunesse bi léegi benn émission ngi ni boo xam ni borom kër gi dooleel daara yi la ko tuddee léegi nag borom ñi nga xam ne ci daara la ñuy yëngu wala teraanga bu ñu am daara moo leen ko jox léegi nag ñuy xool ñoom nan la ñuy def ak émission bi moom mi toog ci ñooñu la bokk kilifa la ci te ñu bëri tey sa kàddu yegg na ci ñoom ne leen buggaan teg na benn émission boo xam ne dooleel alquran dooleel daara te lii ku ko doon fay ay millions ngay fay waaye nag moom def na ko ngir yàlla moo des nag doomu daara yi nga xam ni ñoom alquran la ñu bëgg émission yu baax la ñu bëgg comme ni ñu koy waxee ndax xam ñoom dinañ dem ci télé yi muy télé bi wala beneen télé pour mën a dooleel li nga xam ni mooy daara mooy alquran loolu moo nekkoon kaddu yi di la jaajëfal cheikh bi tey moom dama leen doon
sax baax yooyu ñoo far. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah Oustaz Birahim Niang ginnaaw bi ñu rafetloo xam-xam bi macha allah ak àndante bi yan kàddu ngay tàggoo. tabarakallahu Cheikh Omar. di am mbégte rek jotaay wi nga xamante ni baaxoon nañ di ko def macha allah taala di dooleel daara yi. mu nekk lu waxtaan wu am solo bu riche. ci tabarakallahu la jeunesse. ak sax mag ñi. ndax tabarakallahu xale yaa ngi sëy mag yaa ngi sëy. di nuyu nag mbokk yi nga xamante ni. dooleel daara yi daf leen soxal lool. muy Sénégal fii ci réew mi ak bitim réew. diaspora bi macha allah taala France Italie waaw ñu ngi ñëw mi nga toujours ndeysaan dañuy rafetlu waxtaan wi nga xamante ni tabarakallahu ñu ngi koy déglu ci émission bii di dooleel daara yi di ñaan rek tabarakallahu yàlla nangul ñu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni kon ñi àndaloon tey maar moo nekkoon ci caméra bi waaye maam Sidi moo nekkoon fële ca kaw di leen digrandi rek beneen ajuma ci beneen borom xam-xam ak beneen tomb ci xam-xam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu